auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon mbokk yi ñu ngi leen di ziar ba leen jox seen wàccuwaay tey nag dañoo bëgg a commencé benn vidéo boo xam ne ngay tuddee xam sa diine lay tudd xam sa diine waaw mais nag ci vidéo bi bu soobee yàlla dañ cee fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci diine ji comme lu aju ci fiq ak yooyu noonu waaye nag dañoo fas yéene sukkandiku ci benn téere boo xam ne mooy al axtariyu moom la ñuy fas yéene sukkandiku téere boobu nga xam ne ku ñuy wax Abdurahman al Axdari moo ko bindoon waaye nag bu ko defee lépp rek dañ ko fas yéene sukkandiku ci téere boobu noonu téere bi nag lépp nag dañ ko fas yéene wax ci olof fas yéene wuñ comme nekkul ne dañuy wax di nekk ci téere bi di ko firi waaye dañuy firi rek ci olof direct bu ko defee nit ñi gën koo comprendre incha allah noonu lañ ko fas yéene defee waaw kon nag bu ko defee téere bi moom fii la tàmbalee ginnaaw ba nga xamee ne sant na yàlla sunu bam tàmbalee bismillahi rahmaani rahim daal di ciy teg sant yàlla sunu borom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki mujj ci yonante yi te it moom mooy njiitu yonante yëpp moom mooy seen imam mu daal di nag tàmbali téere bi di wax ni li njëkk a war ci ki nga xam ne moom mooy ab mukallaf maanaam ki nga xam ne majeur nag dafa am ñaari façon dafa am nuñ koy nattee dañ koy faral di nattee bu dee ci wàllum at mooy ko am 18 ans waaye nag dafa am yeneen mandarga yoo xam ne nit ki bu ko commencé gis majeur na mooy lan mooy bu dee koo xam ne la dafa commencé di tëdd di gént di sëy maanaam kooku noonu majeur na bu fekkee ne tamit dafa commencé gis ay karaw naq wala karaw pookataan loolu tamit majeur la kon bu ko defee loolu mooy li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy kii majeur kon loolu mooy mandarga yi wane ne nit ki majeur na waaye kooku nga xam ne nag majeur na moom dafa am lu war ci ay lu war ci moom waaw dafa am ay mbir yoo xam ne dafa war ci moom mu ne nag mbir mi nga xam ne moo njëkk a war ci ki nga xam ne mooy ki majeur mooy mu yéwénal ak ngëm yàllaam maanaam mu defaraat ak ngëm yàllaam ginnaaw bu defaraatee ak ngëm yàllaam fexe ba xam naka la war a gëmee yàlla suñu borom ginnaaw loolu nag kon li ko waraat mooy mu fexe ba xam li nga xam ne moo war ci moom ndax maanaam li nga xam ne mooy farata ji nga xam ne daa war ci moom mu xam ko ndax farde yi dafa am ñaar dafa am fardul ayni am fardul kifaaya waaw ñaari farde yooyu dafa am bu ñu nee fardul ayni mooy loo xam ne nit ku nekk yaa ko mën a defar sa bopp nit ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënu la koo defal lu ci mel ni julli lu ci mel ne ni ngay laabee maanaam moo xam muy jàpp wala sama farata loolu nit mënu ko defal nit kon kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp koor tamit mënuñ laa woor kenn mënu laa wooral yaa mën a wooral sa bopp am beneen bi ñuy wax nag fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi waaye bu ko kenn defut ñëpp am bàkkaar waaw lu ci mel ne jullee néew bu ko ñenn ñi defee rek dafay daal di wàcc ñeneen ñi comme tamit jàngi ba xam-xam yi maanaam xam-xamu diine yi jàng ko ba géeju si loolu tamit dafa nekk loo xam ne fardul kifaaya la bu ko ñenn ñi defee day wàcc ñeneen ñi waaye bu kenn defut nag dañu mujjee am bàkkaar ñoom ñëpp waaw ba tey it moom mi nga xam ne moom mooy mu kallaf bi dafa war ci moom mu sàmmonteeg limite yi nga xam ne yàlla suñu borom tegal na ko ne ko yemal fii maanaam rëdd bi nga xam ne yàlla suñu borom rëddal na ko ne ko yemal fii waaw da caa war a yem maanaam ci gàttal mooy yàlla suñu borom bu ko digalee mu topp ay ndigalam def lam ko digal waaye bu ko teree it mu bàyyi lam ko tere waaw beneen bi mooy moom mi nga xam ne mooy mu kallaf maanaam moom mi nga xam ne moo kallafe moo majeur dafa war di tuub jëm ci yàlla suñu borom dafa war di tuub fu mu toll bu fekkee ne dafa def ak bàkkaar waaw dafa war tuub balaa yàlla suñu borom di ko mere maanaam kon nit foofu lañ ko mën a dégg mooy nit bu defee bàkkaar dafa war a gaawantu tuub ga waaw dafa war a gaawantu tuub mu ne nag mu wax la nag lan mooy sart tuub yi ndax tuub dafa am ay sart léegi sart tuub yi nag moom la lay wax mu ne la sart tuub nag mooy bi si njëkk mooy da ngay rëccu li nga xam ne moom fàddu na ba pare maanaam bàkkaar bi nga xam ne def nga ko ba pare da nga koy rëccu ginnaaw boo ko rëccoo ba pare nag nga yéene ne dootoo defati bàkkaar wala dootoo defati bàkkaar loolu moom mooy deuxième bi
maanaam nga rëccu ne li la deseeg dund yow doo ci defati bàkkaar. Ginnaaw loolu tamit troisième bi mooy bu fekkee ne dafa nekkoon ca mooy yàlla ga na ko bàyyi sa saasiya. waaw bu fekkee ne dafa nekkoon ca mooy yàlla ga na ko bàyyi sa saasiya loolu moom mooy troisième sartu tuub bi. mu ne bu teg ci nag mu ni ki nga xam ne mooy mukallaf du dagan ci moom mukk mu naan dafay yeexee li nga xam ne mooy tuub gi, comme mu naan damay xaar ba suba wala damay xaar ba ginnaaw suba bu ko defee ma daal di tuub. déedéet, ndax kenn xamul dee kañ lay ñëw. waaw ndax dee du ñëw ci dul betteel. waaw waaye it warut tamit naan damay xaar ba yàlla gindi ma bu ko defee rek ma gindeeku, kon bu ma yàlla gindee rek muy gindeeku, kon loolu tamit nag da ko war a moytu. ndax kat nee na loolu noonu kat nag moom di toog naan damay xaar yàlla gindi ma ma gindeeku dafa nekk mandargay texee di la, waaye nag dafa nekk mandargay koo xam ne yàlla suñu borom daf koo dàq ci yërmandeem. waaye nag mu nekk koo xam ne ba tey mandarga yi koo xam ne yàlla suñu borom dafa dindi ak gisam, maanaam dafa dindi basiraam, maanaam ak gisu basira bu ñu koy waxee mooy nit ki maanaam gis-gis la daal boo xam ne ci wàllum baatin la, du gis-gis boo xam ne bët a koy def waaye xool a koy gis. waaw mooy waral nit ki di tëdd di gis, am na ñoom dañuy gént waaye am na ñoom dañuy gis. waaw ba tey it moom mi nga xam ne moom mooy mukallaf bi dafa war ci moom mu sàmm aw làmmiñam da ko war a sàmm ci lépp luy wax ju ñaaw, da ko war a sàmm ci làmmiñam moom jëpp wax ju ñaaw wala jëpp wax ju bon rek da ko war a moytoo wax ci làmmiñam boobu. waaye ba tey it moom mukallaf bi dafa war di moytu di waat ci fase, comme mu am soxna di ko fase di ca waat googu noonu da ko war di moytu, wala boog sax muy tuutal ab jullit baa mu koy gëdd baa mu koy ŋàññi wala mu koy tiital ci loo xam ne du àqu charia. boo déggee foofu nag mu ne loo xam ne du àqu charia nag daa am lu tax mu wax foofu, ndax bu fekkee ne comme maanaam dañuy bañ mooy nga jàpp sa mborom bu jullit di ko tuutal wala nga koy gëdd wala nga koy tiital baa nga koy saaga te yow tegoo ko dara fenn lu dul ay intérêt personnel rek, maanaam ci ay problème yoo xam ne waaw du problème dara lu dul yéen ñaar da ngaa gis neexu la rek nga saaga ko baa nga tuutal ko baa nga wax ko lu ko naqari. waaye nag boo déggee mun la nag ci lu dul àqu sariya mooy lan, mooy bu fekkee ne par exemple yow da nga am sa xarit boo xam ne ab jullit la ngay jullit moom it, waaye nga gis moom muy def ay mbir yoo xam ne kat dëppoowut ak diine, may nañ la bu boobaa bu jaree nga gëdd ko wala nga koy tuutal wala sax nga koy tiital ngir mu dellu siwaat si sariya, kon bu boobaa danañ la ko may. waaw danañ la may comme nga mel ne comme ku ko mere wala dara genre yooyu noonu pour rek mu dellu siwaat, kon loolu noonu dañ la koy may, kon loolu noonu lay wax. ba tey tamit mu ni moom mi nga xam ne moom mooy mukallaf bi dafa war a sàmm ay bëtam ci xool lépp lu araam, maanaam kon ki nga xam ne mooy mukallaf muy ku góor ki ku jigéen ki yëpp naka ci am dafa war a sàmm ay bëtam ba du xool lu araam. waaw waaye nag warta xool it ab jullit mbokkum jullitam waru koo xoolu lan bëtu boo xam ne da koy lor, waru koo xool bët boo xam ne da koy lor, lu dul ne bu fekkee ne mbokk moomu dafa nekk ab kàccoor, kon bu boobaa mën na ko gàddaay maa mën na koo bàyyi. waaw mën naa mel ne daal ku koy sori ko daal tuuti pour wan ko ne kat yow mii li nga nekk nii neexuma. waaw kon bu ko defee xam naa dañuy taxawoon ni foofu rek tey buñ ñëwaatee incha allah continuer. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.